keroog bi Seyidil Hadji Malick di liggéeylu laboratoire Cheikh ba amul kenn ci Sénégal tey ku mu xalaat pour nga liggéey ko. gànnaar la dem fekk fa koo xam ni maftuxun alayhi la min akabiri al awliya dégg mu ni ko dama bëgg nga ñëw defaral ma laboratoire Cheikh mu ni ko nangu naa ko waaye ci charte nga warlul ma bañ a alko mu ne ko warlul naa la ko mu jóge gànnaar ñëw defar ko ba mu sotti def ca fulla bu rëy mooy defar papier nag bu officiel def ca ni Hadji Malick nee na warlul na ma ni lii ma liggéey duma alak te kooka min akabiril awliya jox ko Maodo mu signé kayit ga la ma ca jëlee kës néew def ko ci sama qasida bii ma ko way moom Cheikh ku nekk ak may laaj foo ko jëlee waaw fa ilayka yabna muhammadin waaw am na ca lu ngeen gisul ci benn téere ci tariqa bi waaw ma nga ca laboratoire pour wax la ni yëfu jàmbur na la neex nga dugg ci bu la neexul nga bàyyi waaye dugg ca benn ba noppi di am looy fër-fëreeti amul amul te mag ñi nag seen lépp am njëriñ moo tax ku leen am boo xalaatatee dara def musiba